au métier de l'économie suñu école bi nga xamantene ni fofu lañuy tagaté ndaw ñi ba nopi dal di leen di duggal ci ay bërepp ñu dal di tagatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup mom moko dal di initier mbokk yi xalé yi nga xamantene ni sérigraphie lañu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'1 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage amna ci yo xamanteni ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours amna sax 5 jours te li ci gëna neex moy am nga attestation bo xamanteni ni dinañ la ko délivrer bis bo paré sa formation ba paré nak ñu dal di lay tek ci benn bërëb bo mëna liggéey mbokk yi attention nombre de places limité ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu melni tambali la ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi moy dimbali ndaw yi ngir ñu am xey. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Madiabale nak dama koy waxtaan ak mom. Touti mom Madiabale Diagne. Wa ki ko de nga soufal ko boy waxtaan ak mom. Madiabale ce qu'il fait c'est très dangereux. Ndax waji da musona genn ci penc mi ne wuy sama ndoyoy gaynde gang may fad. Ñepp genn. Genn gis mu ne naxé mbaay dama leen doon nax. Benn bis mu ne wuyoyoy gaynde gang may fad. Nit ñi gennat mu ne leen naxé mbaay. Waye deugëntaan Njaay nak bis bo xamne gaynde gi da ko fad nak mu naan wuy sama nday ken gennul wuy sama nday gaynde gan may fad wuy sama nday gaynde gan may fad ba gaynde gi fad ko ba modd ko ba ciop ko ba genn ay escalier yax yi lañ gis damay ragal lolu dal waji mo dal Madiabale Diagne Madiabale Diagne de man de wax deug yalla xawma rew mi kañ la fi waxati nit ba mu nit yi gëm ko ko xamne yow am nga juroom fukki at wala juroom benn fukki at waye lepp lo wax du deug mo gi Yirim Seck man de ñu ngi may bëgg yëm de ragal na bis dina ñëw sax ñu wax dëgg sénégalais duñ leen gëm réew mi tak nak benn yoon parce que li ñuy def comment ça fait dire que yow nga nekk mag nekk xoma lan nga nekk ci journaliste bu mag yor organe de presse xoma organe écrit nga wara informer les sénégalais xam nga kay lima jaaxal man Madiabale avant ñuy xam ne nii la mel suñu papa yi mu daan informer ñooñu am nañ lu leen naqari xam naa fi mu toll nii coow lu bëri Madiabale Diagne jur na ko ci réew mi avant ñuy xam ne ndekete fenkat la waaw parce que damaa xam ne Madiabale yàgg naa bind di mais fi mu toll nii ñaka daan gëm fi mu toll nii ñooñu fi mu toll lañ daan gëm fi mu toll nii dañ naan mais est-ce que kon loolu dëgg la woon parce que man jàpp naa ni Madiabale Diagne gémmi ña ko jàpp parce que yow da ngay wax loo xam ni boo waxee tey midi et demi ñëpp xam ne li nga wax amul man de ba pare doo amaat kersa c'est ça léegi c'est dangereux mais Madiabale Diagne nii nag du exemple nag pour xale yi nag mu ngi mel ni booy nekk ci kër gi nga xam ne lu ñu wax ne xanaa du diw day fen rek loolu baaxul munoo nekk ci ab dëkk nag non loolu kay ñaaw na yor fa ñëpp am garaat nga yor garaatu mythomane xam nga pété non pété moom daa garaat xam nga pété xam naa ko bu baax Madiabale Diagne booy Grand Yoff la sorewul ak pété de te pété sax day jouer rôle waaye moom mii dafa nekk ci dëgg di wax loo xamante ne amul parce que lan moo xew tu n'es pas obligé de parler wala dafa bëgg a manipuler nit ñi moo jaaxal nit ñi yow xamuloo noppil voilà ba pare nag li ma si metti du ñu amaat benn kersa te loolu moo ma si metti loolu moo nekk exemple bu ñu lu ñu war a mettitlu mooy nga wax lu dul dëgg ci penc mi doo excuser wu man Madiabale bu fekkoon respecté na ñi koy déglu dafa waroon ñëw excuser wu ne vraiment damaa fen baal leen ma erreur la damaa du erreur sax damaa fen la war a wax erreur la nee naa la léegi na ko rafetal rek ne damaa juum nee naa la léegi benn kuuk borom tayu ko mais kuugi kuuk borom a ko tay Madiabale li muy def moo ko tay léegi lu mu metti sax pour respecter l'opinion génnal nga ni maa ngi jéggalu dama doon jouer pertinent parce que xam naa xbet moom ku ko mën a jouer la naar bi xam naa naar bi moom li muy lekk sa xaalis bari na day jouer rek naar bi Madiabale Diagne ak naar bi war ngeen a mën a def naar bi kon mbaadu naar bi day jouer rek parier rek mu daal daa parier di ngir yàlla ak yonent bi bul topp sa xol bul topp sa doole ndeysaan Serigne Touba Khadim Rasoul waxoon na ko Samba Lawbe la xawma prince ba Samba Lawbe la suma juumul ne ko soo bëggee noot sa askan na ngay nootee sa askan ci sa kaw lay mucc Serigne Touba moo ko waxoon ne ko nguur gii tey nga téye ci ay loxo la nekkoon
ñëw ci say loxo te dina jóge ci say loxo du yàgg dara dem ci yeneen i loxo Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko doon wax moo ko doon yeddee Samba Lawbe Fall su ma juumul ne ko noo mën a def na nga fexe di dimbali néew di doole yi te di leen jàppale te nga bëgg bañ a jël nguur gi di ko nootee ñi nga xam ne ñoom nga jiite ne ko lii soo ko defee di nga mucc fii di nga mucc fa ñu jëm kon son excellence monsieur le président de la république boole ci bopp chef de l'état moo gën a rëy sax loolu xanaa xamoo liñ ko woowee moo gën a rëy ndax yàgg naa doon sàll ngaari lam tooro te doonul chef de l'état mais tey chef de l'état bi ngay dégg ak le père de la nation ak le président de la république moo dàq sax sàll ngaari lam tooro buuru géde ndax am na say nawle yoo bokkal ndey wala yoo bokkal baay yéen a bokk sàll ngaari lam tooro bi te dégguñu son excellence xale yi ni may wax naqari wut a comprendre da ngay dégg daaj rek nga xam Kona fi mu bëgg a waxee kase nag kon sàll ngaari lam tooro buuru gade neex na lool waaye am na ñoo ko bokkal te dégguñu son excellence le président de la république kon askan wi nga xamante ni ñoo la def nga dégg loo xam ne say nawle gënoo leen ci ndey gënoo leen ci bàyyi amaana sax yéen a bokk wenn ngeen nàmp waaye askan wi teg la fu ñu tegul ñooñu moo tax tey dégguñu son excellence dégguñu le père de la nation kon tey yow mi ko dégg defaloo yàlla lu tax mu def la ko ñi ko déggul defuñu yàlla lu tax mu def loon ko kon askan woowu tey excellé au sommet ba nga raw say génération ba dégg lu ñu déggul te gënoo leen askan woowu amoo seen fay kon nag nguur gi daal di jóge ci ay loxo ñëw ci say loxo le Serigne Touba waxoon Samba Lawbe laa lay waxaat te dafay jóge ci say loxo dem ci yeneen loxo te du yow yaay tànnal loxo yan la nguur gi war a demaat ndax yow tànnoo woon mu nekk ci sa loxo yàlla tànnoon ak askan wi kon bàyyil wóoluwaatal yàlla mi la tànnoon ba teg la ci kanamu askan wi ci bëgg-bëgg askan wi wóoluwal yàlla boobu xam ne yàlla dina tànnaat keneen koo xam ne da nga koy bëgg wala doo ko bëgg waaye yàlla mooy tànn ak askan bi encore une fois nangul nañ la bu baax tu es le président nangul nañ la ko ndax yaa fi nekk fukki at ak nangam kon sénégalais yépp bañaluñ la ko kon ngir yàlla volonté populaire boobu teg la fi nga nekk wallahi nga jéem ko nga ñàkk ko nga bëgg ko nga bañ ko volonté populaire boobu moo la fiy jëlee tegaat fi keneen wallahi kon ñu ngi lay ñaanal fa tabaar fa kàlla nga jeexal ak jàmm damay àbb alaaji mbay garmi fa tabaar fa kàlla sama xaali xiina def nga ci réew mi nag liggéey nga ci réew mi nag vraiment jàmbaar nga dëgg la waaye nag lem neex na mais kenn du ko diwoo mbay sàll ngaari lam tooro jàmbaar nga waaye lem neex na mais kenn du ko diwoo te ku naan butéel bi jaaxaan sama baay Mansour Diop ne ma boo juumee ba diwoo ko heure boo meles ci koo mu neex dëgg la wala we ñuy topp la du ko jar kon Macky jeex na abaana gasi ngir yàlla ak yonent bi dañu laa ñaan jàmbaar nga est-ce que doo ko làkk séeréer afaga kon jeex na yaa taxawoon ne fukki at rek doy na ci nit defar am réew yaa taxawoon ne damay mandi sama mandat def ko 5 ans ndax jàpp nañ ni ñaari mandat de 5 ans muy fukki at doy na sëkk yaa ko waxoon les vidéos sont là te yow yaa ngi am chance def fukki at ak ñaar vraiment bonus nañ la ñaar bonus ko bul yàq sa wayu doom parce que il était une fois Macky Sall ku ne war na ko l'histoire retiendra il était une fois Serigne Touba ba mu fi jógee yàgg na léegi mu am téeméeri at waaye il était une fois moo tax ay sëtam sax dañuy taxaw di ko tiitaroo ba tey naan sëtu Serigne Touba laa ñii naan man taalibe Serigne Touba laa di ko ndamoo jëfam ju rafet di fëgg dënn te Serigne Touba Xaadim Rasul mësta génn télé Salimata journal mosu koo wax kenn mosu koo revue de presse tey foo toll ci àdduna tudd turam ñu xam ko lu ko waral jëf ju rafet kon jëf rek moo am solo bàyyi fi wayu doom le président ñii di la dar nii yëpp di créer ay mouvement di simuler dañuy simuler rek wallahi si seen bopp la ñu nekk te yow da ngaa am lu ñu amul ñoom kon bul fexe mel nu ñu mel wala ñu emporter la ba nga dugg ci gaal goo xam ni doo fa génnee sa bopp